Touba Fall Business ak établissement Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou Mbacké électronique ñoo leen di may seen émission yóbbulu koor. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين وعلى خير خديمه بالحبل المتين ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ni yéen a ñuy topp fii ci Xelkom TV seen mbokk Alxaaji Njaay moo dellu si waat di leen nuyu di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal di sàkku ci yéen ak ñaan di ñaanal sunu kilifa yu baax yi di Serigne Mountakha Mbacké ak Serigne Cheikh Ahmadou mu Serigne Saliou ak mboolem kilifa diine yi fu ñu mën a nekk yàlla suñu borom sàmm leen te aar leen bañ yàgg aar diine ji yàgg liggéeyal lislaam te ànd ko mboolem taalibe yi ak mboolem julit mu mel ni sunu émission bi weesu ñu ngi doon waxtaan ci li jëm ci wàllu tuub ak importance bi nga xam ni moo ci nekk waaye ñu jóge ci wax lan mooy sart tuub mooy lan mooy condition yi nga xam ni boo ci tegee dana tax suñu borom jéggal la ak bàkkaar ba nu mu rëy mu mel ni waxoon nañ jaam bi tuubal gi muy tuubal boromam saa boo xamee ni yàlla dogal na mu tooñ ko mu tuubal ko ba wax ni tamit jaam bi tuubal gi mu war a tuubal ay moromam ndax ginnaaw boo tuubalee sa borom da ngay tuubal say morom ndax bu ëllëgee suñu borom buy àtte diggante yi ci maandu la koy àtte te kenn ku ne ci ñun bu yoralee moromam lu toll ni fépp suuf dana ko fay bu tooñee moromam lu mu gën a néew tooñ googu danañ ko fayu balaa kenn di dem fenn kon looloo tax nit ki ginnaaw bu tuubalee boromam war a tuubal nag moromam ma waxoon tamit ni sa morom benn nga tooñ ko ci alalam wala nga tooñ ko ci deram tooñ ko ci alalam mooy nga yàqal ko wala nga sàcc ko wala nga maanaam triande ko wala noo mën a def rek ba jël alalam daal jëfandikoo ko ci noo xam ni tegewut ci yoon loolu nag dañoo waxoon ni loolu li koy mën a faase maanaam li koy mën a li tax yàlla suñu borom mën la koo jéggal mooy da ngay dem ba ci ki nga xam ni moom nga jëloon alalam nga wax ko bu la jéggalee nag kon bu boobaa bàkkaar ba wàcc na waaye nag bu la jéggalut il faut da nga jël alal ji delloo ko boo ko delloo wut fii bu ëllëgee yowmal xiyaam balaa ngaa jéggi siraat da nga ko delloo bu boobaa nag nan nga ko koy delloo moom lañ war a wax tey te mooy bu dee mi ngi dund daal kooku bu dee kooku mi ngi dund ñëwal ba ci moom nga waxtaan ak moom nga xool num d'accord ak yow nu muy d'accord ak yow ci nga mën ko delloo alal ji moo xam da nga koy jox kaas-kaas wala d'accord na ci nga ko koy jox maanaam par ay partie ba ni mu jeexee bu loolu mënee am nga def noonu bu noonu mënta am it nga xool kon moom ni mu waxee nii la bëgg nga fayee ko noonu bu ko defee boobaa it ñi ngi sàkku ci mbokki jullit yi képp koo xam ne yàlla dogal na nga ameel la bor te moom nii la ko mën a fayee nga jéggal ko ba nim la ko mën a fayee nga jàppandal la ko noonu ndax suñu borom moom képp koo xam ne yàlla dogal na nga dimbali sa moroomu julit wala nga mu nekk ci jafe-jafe nga comprendre ko suñu borom ëllëg boo nekkee ci jafe-jafe dana la comprendre kon noonu ngay def bu dee nag moom dundut nga xam ne ay njabootam moo fi des kon bu boobaa bul ne dee na rek kon jeex na déedéet njabootam bi fi des war koo dond ñoom ngay jël alal ji nga delloo leen ko moo xam ay doomam la ay soxnaam yu demee noonu bu fi ñëw ñëpp nekkul nekk nga xam ne moom faatu na te gisoo lenn lu bokk ci njabootam kon li fi des mooy nga saraxel ko nga ba léegi alal ji rek du tax mu wàcc la kon jëlal alal ju toll ni gi nga ko yoraloon nga saraxel ko noo koy saraxalee mooy nga dem ci ay néew doole nga jox leen ko te yéene ko yool bi loolu mooy attey képp koo xam ne yàlla dogal na nga yoreel sa mbokkum julit wala sax kudul sa mbokkum julit ndax ni ma ko waxee woon jëmmi àq moom moo xam ku gëm yàlla moo xam ku gëmul yàlla koo ko yoreel bu ëllëgee da nga ko fay te loolu lu mat a bàyyi xel la kon noonu mooy àqub boo xam dafa jëm ci wàllu alal
mu des nag bu dee àq bi nga xam ne nag ci wàllu der la moo xam ne ki da nga koo jëw da nga ko doon saaga maanaam daal mooy xeet yooyu nga xam ne mooy faral di am te bari loolu kooku moom wax nañ ne moom kooku jarul sax di ko leeral naan ko dama laa jëwoon bu la wóoree ni boo ko leeralee dama laa jëwoon wala dama laa defoon nangam ci wàllu deram dana ko metti wala sax xëy na mën naa juraat histoire kon demal ne ko jéggal ma. moo tax gis nga suñu mag ñi ñu am solo lañ ñu baax lañ ñu mat a roy lañ ndax xewal nañ lu am solo ci bépp événement boo xam ne événement diine la nga gis ñuy baalonte àq baal ma àq baal naa la àq yàlla nañ yàlla boole baal lu am solo la yooyu nag képp koo ko wax te fekk laata ngaa dem ci moom yéene woon nga ci moom la nga xam ne moom ko defoon moo xam ay jëw la wala loo xam ne da ngaa yàqoon deram yéene nga ci mu jéggal la ko boo ne ko baal ma àq yéene ci loolu bu la nee baal naa la àq rek loolu day daal di faase waaye nag ci kaw yow mi koy waxit ñett condition yi li ma waxoon bi nga ñëwee di ko baalu si àq nga dajale ko mooy jëw ga nga ko jëwoon naqari na la sa xol lool te fas yéene nga bañ koo jëwati li la dese ci sa àdduna te bu doon yaa ngi ko doon defit fekk na nga bàyyi ko waaye waxuma rek bu la neexee nga yàq deram ba mu neex la bu ëllëgee bu korite jotee wala bu tabaski jotee nga ne ko baal ma àq bu ëllëgee nga delluwaat ci la nga nekkoon loolu boo ko defee bu boobaa du ko faase kon loolu lu mat a bàyyi xel la kon noonu la ñuy defee koo xam ni da nga koo ameel àq noonu ngay jëflanteeg moom bu dee ci wàllu deram nga ñëw ne ko baal ma àq mu ne la baal naa la àq jeex na bu boobaa lu yore too ko benn àq ci kaw bu dee bi nga koy baalu si àq fas yéene nga bañ a delluwaat ci loolu nga ko defoon bu boobaa kon suñu borom dana la jéggal bu boobaa dootul deseeti maanaam baakaaru der boo xam ne dana dox sa digganteeg maanaam moom bu loolu amul ne nga xam ni kooku jëwoon nga ko wala nga defoon nga ko loo xam ne ci wàllu deram la mu faatu kon lenn rek moo fi des mooy na nga fas yéenee baril say tuyaaba maanaam del baril ay julli del baril ay woor ay naafile baril looy saraxe ngir bu ëllëgee bu la poñee ci kanamu suñu borom nga am loo ko fayee loolu moo fi des kon nit ki boo ko tooñee ci wàllu deram ba mu faatu bàyyi la fi loolu dong moo fi des doo dem ci ay mbokkam ak yooyu dara jéem a la jëf ju bari ndax bu ëllëgee li ñuy fayee jaam yi maanaam ci wàllu jëf lay doon li ñuy fayee jaam yi ci wàllu jëf la maanaam boo demee yóbbaale say julli yóbbaale say woor yóbbaale say saraxe ci ay tuyaaba nga ameel nit bor wala nga ameel ko loo xam ni daram nga yàqoon kooku bu ñëwee kanam suñu borom day jël sa tuyaaba jooju di ko jox ba mu mat boo demee ba tuyaaba jooju yàlla dogal maanaam mu jeex nga xam ne moom maanaam mu amatoon tuyaaba boo fayee léegi bàkkaari kooku lu ñuy jël di la ko sëf moo tax lu mat a bàyyi xel la suñu digganteeg suñu morom yi moo xam ki ngay seqal jullit la wala du jullit nga fas yéene àq bañ ci am kon incha allahu taala ñu dem jëli sunu mbokk yooyu nga xam ni ñoom ñoo ñuy gunge ci publicité bi incha allahu taala te ñëw. ما قبله ما غاب على salaamun aleykum wa rahmatuhu taala wa barakatu bokki jullit yi rawatina bokki talibé yi yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi xel établissement Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou Mbacké fa nekk di talibé bokk ci dongay tarbiya Serigne Saliou Mbacké ya muy di leen nag ay jumtukaay yu am solo yi ngeen mën a jëfandikoo muy matériel électronique ventilo am na fa bu mu mën a doon am na ci barab boobu nga xam ne mooy établissement Touba Xelkom am na fi itam xeetu solaire am na fi itam fer à passer moo xam bu mag wala bu ndaw am na itam ay xeet yu bari ci xeet yooyu kiis am na fa muy régulateur ak téléphone ak lépp lu ci aju am na itam li ñuy wax relance yoo xamante ni benn mètre la tàmbalee jëm fukki mètre ak juróom yemu ca am na téléphone fixe am na itam tëndës bi nga xamante ni boo bëggee wat bu set ci seeram te doo gaañ sa bopp am na fa ci ay xeet yu yéeme am na itam mixeur bi nga xamante ni képp ku bëgg a defar jus bu sell ak noo ko bëggee mu defaral la ko ci defin woo xam ne bu yéeme la loolu nag mooy établissement waa kër Serigne Saliou Mbacké Touba Xelkom am na itam lampe chargeur am na itam ay câble ordinateur ak lépp lu aju ci ay mbokki ordinateur lépp loo xamante ne wàllu électronique la am na ci barab bi nga xam ne mooy établissement Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou Mbacké bu ngeen bëggee dem ci barab boobu nag mi ngi nekk ci Dakar rue Félix Faure angle Moussé Diop seen téléphone di 77 926 54 77 926 54 wala nga woti 76 640 40 47 76 640 40 47 établissement Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou Mbacké ànd ak Serigne Lamp da ngeen am lépp lu ngeen fa bëgg ci wàllu électronique ñi ngi ñaan Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér ak njabootu Serigne Saliou. الذي يدعى
Sayar dama jaaxle suñu xew waa ngi nii bëgg ñëw aw may takkaay aw ma ab saak wax ma fu nu war a aw. sa jaaxle jeex na jigéen ñi nekk fii Sénégal takkaay jëlul dem Dubaay mbaa sax nga dugg ci gaal sa jaaxle jeex na jigéen ñi nekk fii Sénégal takkaay yu naayis yu am caaj lool takkaay yu rafet lay jaay dalay dolli taar sañseel te sangu ba set ku bëgg a sañse ñëwal fii naa la wax fa mu am. Touba Fall Business. kon dégg ngeen lii jigéen ñi war lu baax ku fa dem jëlee fa xeewal ñëwal seet njëg yu yomb ba fa am jigéen ñi ñëw leen la nekkoon Siin te nekk Dubaay seeroon ci yéen ñëw na Touba Fall te moom du ko jaay. ay njëg yu yomb fa am kii bëgg daldi coquette na dem Petersen te wër nag seen place na ko jot am nan place foofa am nan benn lalu wurus fenee ca Sandaga yan fay jaaya dàq wurus ku bëgg yi yépp kaay fii ñoo fi dàqi poset jigéen ñi seen jaaxle waa Fall Bisu ñooy ñi ko jeex ba xam ko jël jaaxle gii ngeen jaaxle faj ko mu jeex ku bëgg saak mbaa coquette mbaa ay takkaay yu rafet demal ca ñoom nan la sañseel jaay la may la poset. Touba Fall Business. daw naa ca ñoom soxna Mbène maa ngoogu fekk ma fa. jigéen ñi seen kër yi nan dem ma yóbbu la fa. waaw bu ñu jugee ci suñ mbokk yooyu doon ñu gunge ci émission bi ñu continuer li nga xam ne moom lañ doon wax rek ci wàllu tuub googu kon tuub noonu daal la mooy da ngay tuubal sa borom waaye tuubal say morom bu ko defee boo demee rek daal di set wicc te at-taa'ibu li zanbi kaman laa zanba la moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax képp koo xam ne tuub nga say bàkkaar ci condition yi nga ko war a tuubee nee na da ngaa mel ni koo xam ne mosoo def bàkkaar kon suñu borom ku bari jéggal la waaye it nit ki luy suñu borom bari jéggal da nga ciy jéem a def say effort mooy di góorgóorlu ba ya nga xam ni moom nga defoon ba tax ngay tuub nga bañ cee delluwaat kon loolu la nit ki war a def moo xam ci diggante boromam la wala ci diggante moroomam waaye nag bañ koo yeexe naan naa bàyyi ba nàngam xam nga nit ki yenn saa yi day def bàkkaar nee na jeune la mu ne naa bàyyi rek bu ma demee ba doon paa wala bu ma demee ba doon meer daal di bàyyi loolu tamit du baax du baax ndax yow kenn waxu la da ngay dem ba doon paa kenn waxu la da ngay doon meer nit ki at moo dund rek nit toll na ci at moomu faatu te suñu borom bu lay faat du la tàggu kon bàkkaar bi moom jéggalu ko te daal di ciy gaaw génn tey dafa am foo xam ne bu fa nit tollee bàkkaar bi maanaam tuub dañ koy tëj day am foo xam ne bu fa tollee rek dañ koy tëj mooy ngay def bàkkaar ba dem na ba mënatoo def bàkkaar bi nga bëgg a jéggalu loolu boo ko defee suñu borom du ko nangu boo xoolee Firawna bi mu nekkee woon ci suuf ci yu bon di rey liir yi di toroxal jigéen ñi di def lu bon di def lu ko neex ba dem ba toppi Muusa bëggoon koo rey ba ko Muusa labalee bi mu demee ba xam ni dee rek moo fi sës dafa bëggoo wax ni amantu billadi amanat bihi banu israila wa ana minal muslimin bi mu demee ba lab daal ba xam ni dee doo nga ci des bëgg a wax ni man kat gëm naa yàllay Muusa bi suñu borom dafa bañ ne ko alaana xanaa léegi xanaa bi nga demee ba nga xam ni yow ñàkk nga pexe nga bëgg a wax ni tuub googu du ko kon foofu daa fekk suñu borom tëj buntu tuub kon nit ki war naa góorgóorlu di tuub balaa suñu borom di tëj buntu tuub waaye comme ni ñu koy defee nii nga xam ni nit ki da ngay bëgg a nekk sa ndaw dox sa ndaw ba mu jeex nga bëgg a nekk léegi kaalawu wala nga musóoru bëgg caa delluwaat loolu suñu borom ku bëri jéggal la waaye loolu yaakaaruñ ci njéggal kon daw ca ba ngay ami tànk mënoo di mooy maanaam di def bàkkaar ba bàkkaar seexlu la nga bëgg a maanaam tuub maanaam ki nga xam ni jigéen la di def loo xam ni lu bon la ci yi jigéen di def rek ci yu bon lu baree bari la waaye dem ba kenn bëggatu la nga doon meer nga bëgg a wax ni jéggalu naa xam nga loolu boobaa dootul am sens parce que yow mënatoo ko da ngaa dem ba mënatoo ko doog a jéggalu ni ki noonu góor gi tamit noonu la di def lu bon dem ba xam na ni maam bi jaaw bi ñëw nga boo demoon sax am na place yoo daan dem di fa fréquenté boo fa demoon ñu ni paa bu ñàkk fay daan gi nga doog a wax ni jéggalu naa yooyu yëpp day doon yoo xam ni yu ñàkk solo la waaye nag lu ci waay mën a am rek na jéggalu waaye bañ a dem ba yenn heure yi muy doog a bëgg a wax ni day jéggalu ndax boobaa foofu jéggalu nekkatu fa waaye bàkkaar bee leen seexlu waaye ñoom bàyyiwun bàkkaar ba kon loolu lu mat a bàyyi xel la ni ki noonu it ba tey lu mat a bàyyi xel la ci ki nga xam ni moom moo war a tuub muy wax naan
naa bàyyi rek ku yàlla nar a jubal dana la jubal. suñu borom loolu dëgg la, xam nga nit ki ku war a jub rek suñu borom moom moo koy décider, waaye nag dafa am loo xam ni ñun suñ responsabilité la. te nit ki comme bari na yoo xam ne doo ci xaar suñu borom. boo xiifee xam nga di suñu borom mooy reggal, boo maree suñu borom mooy màndal, boo feebaree suñu borom mooy wéral, waaye yooyu yëpp doo ci xaar suñu borom. boo xiifee rek da ngay daal dem lekki, boo maree da ngay naan, boo feebaree da ngay jéem a faju ji. kon noonu tamit la war a demee boo bëggee jub, maanaam boo bëggee jub da ngay jaar ci yoonu jub. boo tooñee suñu borom da nga koy jéggalu, waaye mënoo nekk di def lu la neex. bu ñu waxee nga ni maanaam suñu borom daal kum nar a jubal rek dana la jubal. déedéet, suñu borom dëgg la kum nar a jubal dana la jubal, waaye nag yow yaa ci fekk nga nekk ca. maanaam suñu borom bu la naree jubal da lay jaarale ci yoonu jub. comme yow ba nga xiifee waxoo ni suñu borom mooy reggal, da ngaa dem lekki. kon comme bàyyee woo loolu suñu borom, waroo bàyyee sa borom tuub, waroo bàyyee sa borom tamit jéem a teg sa tànk ci yoonu jub. kon loolu rek lañ bëgg a leeral foofu ci ni maanaam daal tuub moom lu bàkkaar bi rëy suñu borom dana la ko jéggal, mais nag ci condition yoo xam ni da nga ko ciy teg muy condition yu leer. nu ko may rek day nduru loo xam ni da nga fa mel ni da ngay kokkali suñu borom, te suñu borom nag képp koo xam ni da koy kokkali sa bopp rek ngay kokkali, ndax moom bu la ko delloowee rek du baax ci yow. kon loolu bokk na ci yi nga xam ni yu am solo la ci koor, te kenn ku ne war cee profité. kon ki nga xam ni moo daan naan ñollo muy sàngara, koor gi ñëw na ci profité bàyyi naan sàngara. carte katu xaalis bi na ci profité ci koor gi bàyyi carte xaalis, jéggalu suñu borom. jigéen ji daan meesu wala sa xaw ma nu ñu koy waxee seen périg yooyu, lu mu ci mën a doon nañ profité ci koor gi. comme ñu ci bari boo leen rombee jamono ji dañuy muuru, nañ fexe ba bu ñuy wori nañu wori waaleeg muuru googu continuer ko, te xam ni suñu borom da koo bañ. ki nga xam ni tuxkatu cigarette la tamit, te cigarette dafa xaraam ndax suñu borom moo ne wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, bu leen di yóbbee seen bopp lu leen di alak. te cigarette même ki ko bind ki ko def wane na ni dafa xaraam. kon ki nga xam ne moo koy def it comme mi ngi woor na góorgóorlu ba buy kori maanaam kori waale bàyyi cigarette. bàkkaar yi muy dem noonu yépp, jëwkat bi ki dul wax dëgg muy dem rek, trian bi ñëpp kum ci mën a doon kenn kon la nga doon def egsi nga ci weeru koor ba tax na yaa ngi jéem a sellal googu nag bu koor gi di la wan ginnaaw maanaam na nga góorgóorlu ba maanaam sellal googu doon looy jeexital ci yow. kon loolu mooy li nga xam ni moo jëm ci wàllu tuub, doon lu am solo loo xam ne nit ku ne war nay góorgóorlu ci weeru koor bii maanaam ba di ci góorgóorlu di maanaam di ko defaka defaat di ko baril. ndax wax naa ko léegi ci aaya boo xam ni suñu borom moo wax ni tuub li ci nekk ci wàllu njëggal, li ci nekk ci wàllu xéewal, ci wàllu yàlla di wàcc ay taw yoo xam ne day indaale xéewal, du doon taw boo xam ne day mel ni inondation bii nga xam ne dafay lakkale, waaye dooy doon taw xéewal. waaye tuub mën naa joxe njaboot, tuub mën naa joxe wërsëg, tuub mën naa joxe wér. lépp loo xam ne bëgg nga ko ci àdduna rek maanaam mën nga koo am ci tuubal sa borom. boo tuubalee sa borom rek suñu borom subhaanahu wa taala dana la jéggal, waaye du yem ci jéggal boobu, waaye da lay jox bonus. dem na bay wax naan képp koo xam ne tuub na def nga lu ñaaw ginnaaw nga tuub ko, lu ñaaw loolu nga defoon dama koy wëlbati muy lu rafet. illa man taaba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyiatihim xasanatin. maanaam képp koo xam ne yàlla dogal na nga def yu ñaaw, moo xam foo mën a jaar ci lu bon rek bul kii maanaam bul découragé, bul jàpp ni suñu borom mënu laa jéggal. yow mi nga xam yaay taxaw di jaay sa bopp di jigéen, wala nga doon góor dem doonoon góor jigéen, lu yooyu di bon boo ko jéggaloo suñu borom neen dana la jéggal. boo ko jéggaloo te jéggal bi doon sax jéggal boo xam ne da nga caa teg di def lu baax, suñu borom nee na bàkkaar yooyu nga doon def, muy ka daan jaay boppam, ka doonoon ab góor jigéen, wala ka doon rey nit, ku mën a doon, nee na la bàkkaar yi rëy léegi nag sax dama koy wëlbati dootu doon bàkkaar waaye day doon ay tuyaaba. suñu borom moo ko wax ci alquran, te lu alquran wax dëgg la. kon nañ góorgóorlu ci tuub, di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp. incha allahu taala ba beneen ñu ngi leen di jox di daje ngir indi beneen ci ngëneeli koor yi nga xam ni yu ñu war a profité la ci weeru koor. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Touba Fall business ak établissement Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou Mbacké électronique ñoo leen doon may seen émission yóbbulu koor.